Assalamu alaikum internet ci sen media tv ñoy leen di jaajeufal te di leen wax ngeen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimer bu baaxa baax gaynde sénégal gi nga xamanteni ci moy amidou diop ñu gën ko xamé ci zikrou mom nak zikrou signé na fofu ci france ci club bi nga xamanteni ci national ba la nek muy cholé fofu la signé contrat bo xamanteni ci bu 3 ans la mom champion d'afrique u20 bi ñu ngi koy souhaiter une très bonne chance ci aventure bu bes bo bi nga xamanteni ci mom amidou diop djel nako comme ni ngeen ko gisé ni mom gaynde sénégal gi officialiser nañu ko boudé pépite sénégalaise yi xamanteni ci ñom ci bi sport la nek mu nek centre de formation bo xamanteni ci ragné nañ ko fi ci sénégal parce que ay jeunes talents dañ fay génné ñom nak sen u13 yi dañoo déwon fofu ci belgique don fa jouer ben tournoi bi nak gaay bi bo nek 36e édition bi sénégal gaay mom mo nek réew bi nga xamanteni ci moko ñëk jël fi ci afrique té gaay bi sport mom mo def jaloré bobu tournoi bi nak gaay mi ngi tuddu Bierbeck mom la tuddu wala gaay ñom U13 yi dañoo dem def fa ay daloré ñu ko doon nak gaay jouer digënté 13 ba 15 août bi nga xamanteni ci lañu genn wala dañoo dem jël titre bi jël nañ fa tamit gaay ay trophée individuel yu bari comme ni ngeen koy gissé ni ñom Biesport ñi ngi leen di féliciter rawati na sen U13 yi nga xamanteni ci dañoo def daloré jël tournoi bi pour la première fois réew jël ko fi ci Afrique boudé champion d'Afrique bi nga xamanteni ci moy El Tactico muy le sélectionneur national mom nak Aliou Cissé le 1er septembre bi nga xamanteni mom lañuy deugmal mu wara don bisu aljuma Aliou Cissé à partir de 11h ci lay guenné liste joueur yi nga xamanteni ci ñom lay convoquer pour sun ñaari match yi nga xam dañ koy jouer benn bi contre Rwanda benen bi contre Algérie wala gaay aljuma lay don comme Aliou Cissé nim tam diko défé daf kay bolé ak aljuma bi boudé Michael Ngor Fay bi nga xamanteni ci fan yi néwon na leen won mi ngi won Sénégal don lidjanti ay papiers parce que papier yoyu daf ko manké won fof ci FC Barcelone pour mu mën fa don joueur bo xamanteni ci da fay mëna football da fay mëna valable papier yoy nak gaay Michael Ngor Fay lidjanti nako ba mom gaynde Sénégal gi mu tollu ni delu na ci FC Barcelone légui gaay gannaaw ba Michael yobbo kayd yoyu mën na football ak Barça muy équipe première bi dina wo tamit valable pour mëna jouer ak Barça Athletic bi nga xamanteni ci mom modi Barça B bi wala jafé jafé papier yoyu nga xam mom la défenseur sénégalais bi amone légui gaay lolu fété na bor boudé portier français bi nga xamanteni ci moy Hugo Lloris Lloris nak gaay club italien bi nga xamanteni ci moy Lazio daf ko beggone mais gaay Lazio de Rome du mujjé signé portier français bi li tax mom moy mom Lloris beggul nek ci club bo xamanteni ci day dem di tok ban dafa bëgga doon titulaire lolou gaay mom motax waxtan bi ci digënté Lazio ak Lloris sori wul parce que mom portier bi dafa bëgga doon titulaire boudé Paris Saint-Germain bi nga xamanteni ci ñom dañu bëgg Randal Kolo Miami bi nga xamanteni ci magi ta Francfort mom nak joueur français bi ñi xam ñoy PSG def na ñaari offre yo xamanteni ci ñi xam ñoy Francfort dañ ko rejeté nena nak gaay Paris ñi ngi préparer benen offre mu nek sen 3ème offre bo xamanteni ci nar nañ ko djébal club allemand bi nga xamanteni ci moy Francfort nena ñu nak gaay allemand yi muy Francfort ñom tiaxanuñu 100 millions d'euros mom lañ bëgg pour bayyi attaquant français bi nga xamanteni ci moy Randal Kolo Miani bu dé nak gaay digënté Kolo Miani ak Paris Saint-Germain fofu gaay déggo nañu ci terme personnel yi comme gaay ni ngeen ko xamé waxtaan bi ci digënté Paris ak Francfort fofu la déssé fofu la tagatembe boudé joueur FC Barcelone bi nga xamanteni ci mom moy Balde sen arrière gauche bi nak nga xamanteni ci moy Balde mom néna rêvam ak FC Barcelone néna lenn la dafa bëgg jël Ligue des Champions bi mom Balde lool la waxaan néna Ligue des Champions bi mom la bëgg gagner ak clubam muy FC Barcelone boudé nak ñom Barça sen doomu nday muy Real Madrid sen entraîneur ba nga xamanteni ci mo fa nek muy Carlo Ancelotti nak gaay journaliste yi takal nan ko ay pendant ci attaquant la daat nan ko Nico Ancelotti yen dafa melni manke ngeen attaquant de classe mondiale muni lepp matna fim toll ni on a une équipe complète hein wala gaay Ancelotti lol la waxat nena équipe Real Madrid bi lepp matna poste yep matna li nga xamanteni ci mom lañ soxla am nañ ko ci la waxé nak daani joram bu bes bi nga xamanteni ci moy Jude Bellingham jour la bo xamanteni ci meuna remplacer Karim Benzema donte bokku ñu poste mais ni nga xamanteni ci non lañuy teugue équipe bi attaquant de pointe bi nga xamanteni ci mom ngeen di xaar comme ni ngeen koy waxé lolu fim toll ni danaka soxla wuñ ko parce que am nañ équipe bo xamanteni ci meuna dem ci ni nga xamanteni ci non la bindo mune nak Bellingham
joueur la bo xamanteni ci meun na remplacer Karim Benzema remplacer bi nak mom neena du ci poste par poste mais ci système yi xamanteni ci mom lay jouer mune nak Bellingham joueur la bo xamanteni ci ni ci début de saison bi mi ngi def tambali saison bo xamanteni ci bo am solo la Bellingham bi nak gaay amna ñuma ci doon waxal ñu ne ma bo len moytul dina sonu parce que da fay jouer de participer ci côté offensif bi côté défensif bi aussi tamit mu bëgg wone bopam ñu ni loolu jafé jafé lay doon bu féké mom joueur anglais bi non la bëgg continuer saison bi mëna may jafé jafé physique hein parce que li nga xamanteni ci mom lay def fof ci Real de Madrid da fay xawa metti pour mom dina ko mëna def nak mais dañuy koy tital mo am ay problème physique wala ay blessure ak yu démé nonu mais dal gaay entraîneur bi mom muy Ancelotti néna gaay fim toll ni lepp matna gaay dañuy del wat ci Paris Saint-Germain Al Arabi SC ñom gannaaw ban jëndé champion d'Afrique bi nga xamanteni ci moy Abdoul Hadj Diallo fof ci Paris Saint-Germain ñom nak dañ fa bëgg jëndat benen joueur mu nekk milieu terrain international italien bi nga xamanteni ci modi Marco Verratti Marco Verratti nak gaay club Qatar bi nga xam moy Al Arabi SC daf ko bëgg comme ni ma leen ko waxé mais mom Marco amon na accord ci digëntém ak club saoudien bi nga xamanteni ci moy Al Hilal té Neymar dem fa té Kalidou Koulibaly dem fa fim toll ni nak gaay wa Qatar ñom ci bopam ñom ñoo ñew bëgg Marco Verratti wala waxagu ñu nak ni mom Verratti nanguna dem wala nanguuta dem mais dal li nga xamanteni ci mom mo ci lèr moy Al Arabi bëgg nañu international italien bi nga xam modi Verratti budé nak ñom Paris sen doomu nday mu nekk Olympique de Marseille Marseille gaay sen milieu terrain marocain bi nga xamanteni ci modi Unai nak gaay ñi nga xamanteni ci ñoy Arabie Saoudite dañ ko bëgg gaay Al Hilal ak Al Ahli ñom ñokay xëccu ha nenañ nak gaay club saoudien yi ñom paré nañ pour def offre bu toll ci 15 ba 20 millions d'euros jébal ko ñi nga xam ñoy Marseille pour jënd sen milieu terrain bobu nga xamanteni ci modi Unai budé gaay Manchester United tay dafa ndërmélu ci match amical bo xamanteni ci don nañ ko jouer contre Burnley match bi nak gaay wi clos la won dañ ko tejon ñom rek fa nekkon mais gaay ci teju bobu Manchester United amu ci luka neexa dañ ko ci door yu metti 3-0 budé joueur Bayern bi nga xamanteni ci moy Jamal Musiala mom nak milieu terrain bi dafa blessé ci ischio jambier bi wala Bayern xam la nan blessure bi mais waxuñu durée d'indisponibilité bi moy manam dina tok ñaata fan wala ñaata wèr wala ñaata semaine mëna deltu wat ci terrain mais dal gaay li nga xam mo lèr ba lèr moy Musiala dafa am blessure ci ischio jambier bi budé gaay attaquant colombien bi nga xamanteni ci moy Zapata tém nek fof ci Atalanta Zapata nak gaay AS Roma daf ko bëgg mom nak joueur bi muy Zapata mom paré na pour dem fekk ji Jose Mourinho fof ci AS Roma nénañ sax gaay ci terme personnel yi déggo amna ci digënté Zapata ak AS Roma mais gaay mom Zapata entraîneuram moko bëggu ta bayyi hein wala entraîneuram nan dafa soxla Zapata ci saison bi nga xamanteni ci la nek ni mom neena xalatul bayiko muy dem parce que joueur la bo xamanteni ci daf ko amal jeriñ lolou ci sen attaque bi budé gaay Inter de Milan amnay media yo xamanteni ci bind nan ni djegadan trop pour signer défenseur français bi nga xamanteni ci ca Bayern la nek muy Benzema Pavard nak gaay Bayern dan ko bëggate parce que ñom Bayern dañu bëgg wut kuko remplacer ba paré ba sen xel dal ñu doora bayyi Pavard mu daadi dem amna nak gaay ay media yo xam bind nan ni wala fim toll ni gaay Inter djegena trop pour jot Pavard même bu fekke Bayern amaguñu kuko remplacer fi ak mercato bi di jeex ñom Bayern mën nañu am remplaçant ou joueur français bi nga xamanteni ci mom modi Benzema Pavard nak mom gaay dafa bëggu joggé ci Bayern bëggon na dem ci Manchester yoon bobu mu jël antu mais gaay fim toll ni ñi nga xamanteni ci ñom ñodi Inter ñoko bëgg jënd ci som bo xam nenañu dañu joggé 33 millions d'euros li nak gaay c'est officiel mu ñël Bernardo Silva bi nga xamanteni ci mom yok na contrat bi nga xamanteni ci mom mo dox ci digëntém ak clubam nga xamanteni ci moy Manchester City comme ni ngeen ko gisé ni gaay Bernardo Silva khatim na contrat bu bes bo xamanteni ci légui da fay dem ba 2026 ak ñi nga xamanteni ci ñom ñodi champion d'Europe ci nak gaay contrat bi nga xamanteni ci mom Bernardo Silva signé nako amna ben clause bo xamanteni ci ku indi 50 millions d'euros ci mercato été bi nga xamanteni ci lañ jëm muy bu 2024 bi mom Bernardo Silva mu bëgg fa dem Manchester City daf koy bayyi mu daadi fay dem wala gaay lolou clause la bo xamanteni ci mi ngi ci biir contrat bu bes bi nga xamanteni ci Bernardo Silva signé nako budé club Sadio Mane ak Cristiano Ronaldo muy Al Nassr nak gaay li nga xam ñun ñëpp mom lañ doon joy wala ñi ngi diko joyanti ñi ngi en tout cas di recruter di renforcer rawati na sen défense bi parce que signé nañu Laporte bi nga xamanteni ci ca Manchester City la nekkon wala gaay mom Laporte contrat bi nga xamanteni ci mom la signé ak club bi nga xam moy Al Nassr 3 ans la wala 3 ans la ñom Al Nassr nak ñing ko jëndé
30 millions d'euros fof ci Manchester City. Budé gay Ajax Amsterdam ñom dañu rejeter offre bi nga xamanteni ci West Ham def nako bëggone jënd Mohamed Kudus. Offre bobu gay ma leen ko doon wax fim toll ni nak gay ñi nga xamanteni ci ñom ñoy wa Ajax Amsterdam dañuy xaar yeneen club yi ñew pour xaaliss bi gëna yok dañuy xaar xëccio ci digënté club yi parce que ñom japp nañ ni bu féké yeneen club ñew nañu offre bi ci lay gëna amé doolé que 40 millions yoy nga xamanteni ci wala 45 millions yoy nga xamanteni ci mom la West Ham bëgga fay ñom dañ ko xép dañu bëgg fim toll ni mbir mi gëna jaxan xëccio daali am comme ça club bi ku ne mëna woné sa bop ñu doora xol ban club lañuy jaay Mohamed Kudus bi nga xamanteni ci international ghanéen la mais fim toll ni ay club yu bare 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 dañ ko bëgg gaay seen media tv la woy leen di abonné di aimer bu leen nexé tamit ngeen di partager.